أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax te asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret nopp. waaye di secret nopp boo xamante ni gaaw na lool ci boole ñaari xarit yu tàqali ko wala ñaar ñoo xam ne dañuy sëy am ay jafe-jafe ba ci sax famille boo xam ne ak déggoo dafa amul seen diggante. secret bi secret bu am solo la ngir lijjanti loolu di secret boo xam ne nag bu neex a def la te gàtt lool. ba li ñuy gën a sori ci secret bi ñu wax la yow mi gan ci page bi boo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg bu la defal benn ci ñaari yi man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kat ni muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na mooy am na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek foo man di nekk ci adduna bi. boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi da nga ci jot ci ni mu gën a gaawee di fàttali tuuti rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njëriñ lool. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokku kattan bu baax a baax. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokku maniyu. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko. képp ku si yittewoo rek foo man di nekk mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi mooy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. mbokk yi secret bi neen indil mooy fa jamaxnaahum jamxan fa jamaxnaahum jamxan lu yéeme lool ci wàllu boole ay nit. yemut ci ñaan ñuy bëggante rek waaye ay mbokk yu amee jafe-jafe wala ñaari xarit yoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe incha allah rabbi bu ko ci kenn defee te defe ko nii ñu koy waxe incha allah ak déggoo ak war a taxal ak rafetal dina amat seen diggante bu baax a baax a baax. da ngay bind comme ni nga ko gisee nii muy fa jamaxnaahum jamxan ñetti mim yëpp nga ubbi ko. jël seeni tur ñoom ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe yow mi leen bëgg a jubóole yaay jiitu ci kaw nga si des nga def leen ci suuf boo noppee nga jël 5995 nga def ci lii da nga ciy bind ñett mbokk yi. benn bi da nga koy gas nga suul ko boo koy bind nag waxuma fa jamaxnaahum jamxan benn nga koy bind rek da nga koy bind fukki yoon ak benn tey loolu naroon nañ ko fàtte. nga bind ko ci ñetti kayit bokkut benn bi da nga koy gas nga suul ko boo koy suul da ngay wut benn butéelu verre nga def ci suuf bu mu digg nga jël téere bi def ci fecc la ko ndox suul ko fuy tooy. beneen bi nga xam ne moom moo si topp da nga koy takk foo xamante ni moo xam ci buntu wala ci garab wala dara foo xam ne daal moom dinay yëngu fu mu toll. beneen bi nga xam ne mooy bu mujj bi nga fexe def ko saafara fexe ba def ko ci
mbir moo xam ne dañ ciy jëfandikoo incha allah rabbi mbokk yi di de képp koo xam ne def nga ko